اقترب للناس يا لنا نوقفهم انهم مسؤولون نغي نتا حول دي بلدي فاس دا نال لا فني جار ديو فتاخ لي يال الاسلام مي باسي و سي نيار ديبارتمان بو نيت كي اك الله سي رام باغي نيك ادنا ما جاك مو نيي كين واي الله سي رام جاك ما جاك مو نيي كين موتاخ يالا دي واخ ني كنتو خير امه اخرجت للناس لوتاخ نك نين نيك سي كين سي نيت دي تامر نبي معروف و تنهون عن المنكر دا نين دي ديغ نكو باخ لو تاخ ني خير بي گل دي تيرو بون لو تاخ خير بي گل موتاخ كيب ديب بورو خام خام bo xam bayi na digle lu baax bayi na tere lu bon te ñepp ko bayi leg ñepp demel yu ba kenn ku nekk mën nga setan lu bon ñepp sawara setan lu bon benn muy ci tere bi wala muy ci biti kenn tere lu kenn ku nekk yaa ngi xey bëgg dégg lu bon setan ko wala nga dégg amatu kuy tere amatu kuy defal dem na ba filale bu ñu waroon a fiiral suñu diine terali diine di tere ñun ñëpp fiiral suñu kenn ku nekk da nga bàyyi la léegi nag environnement réew mi yàqu na yaxeet fépp foo dem fépp foo dem ci waaw noonu feneen ma foo dem fekk xale yàlla nga bon a bon loolu la yàlla nga naan ci xanaa wow lii ni ñuy wax ci seen xaaj bu bari bu pare ci waaw ak benn mais lii ñuy wax ci tubaab bu pare bu waaw benn mais lii ñuy wax ci jàll mais lépp bon lii dara waral ko lu dul seetaan borom xam-xam ñëpp a ngi nopp ñi ma waroon a bind mën a bind joxe sur nar yi nit ñi yër ko lu baax ñëpp a ngi nopp kenn waxatu lu baax kenn dégkoltu lu baax te boo déggee lu baax sax da nga koy daw léegi boo déggee lu baax da nga koy daw sawaru ta jal ñu mais boo déggee lu bon mu xëcc na ko nga dégg damay wax ni jamono nga fi woon passé 7 heures du matin ku mu dem ku demul jàkkaji wasifa ci wala ku dem jàkkaji wasifa sax sakal dootu ci nekk ba xëy di dégg si defee suba teel ci jamono di passé li nga daan dégg taat yaa nga daan taf sa jëf ñoom te dara war lu bon lu tàmm dégg lu bon rek moo tax Seydina Mouhamad dafa tëral yoonu yàlla nan la ñuy yàlla man ra aa minkum munkaran falyuxayyirhu bi biyadihi aw bi lisanihi aw bi qalbihi wa dalika faafu liman yàlla ci nee na képp lu gis lu ñaaw na nga ko dindi bi loxo bi yadihi yàlla di ko wasi ci sa kàttan kàttan nag ku am pouvoir moo koy am waaw ku am doole tiimni ñu yilif leen moo koy am bu ko mun la dindi ci sa pouvoir nga bàyyi borom xam-xam yi fa bi lisanihi waalekat yeeg ñëpp ñu wax ko ñëpp dégg boo ko mënul metit lu ko ci sa xol waaye metit lu ko ci sa xol ci ban anam kon tax yi moo di soppi soppi ki koy def mooy ku ñu jiital ci diine wala ñu jiital la cim réew nga gis ni lii baaxul nga taxaw ci pour mu soppee yow ñu jiital la ci diine nga gis ni lii baaxul nga taxaw waxal ca yàlla xam-xam ba mu ndax Seydina Mouhamad waaleeka indal balaw dara war la ñu jotal di ci resté bàyyi boppam ñoo jotal rek mais borom pouvoir bi nga xam ne ñoo wuutu yàlla ci kaw ñoo war a taxal loolu ci kaw njaboot bi kon ki am doole am kattan ku mu mën a soppee lii nga xam ne mooy jikko yu bon bi ak cor bu bon bi ak doxin bu bon bi ñaaw ci bi xel ci réew mi mooy ci yàlla dénk réew mi waaye ñi nga ko mën a jotali ba mu mën a ràññee li yàlla bëgg ak la mu xam mooy ñi nga xam ne ñoo jiite diine ji waaye ñaar yëpp benn dox ci ndax ci jiite fi bugg nga ko wax ci lii dara kële yi bëgg na ko ko jox dara xam nga dégg ngeen koo xam ne kii nekk fii tayoo bugg nga ko wax dara te kii li koy tere wax mooy dañ koy kon nan la nit ki di def ñu ne kon bu loxo bi weesoo te moo nit kàttan bi bi ci des bi di saa nit salaan te moo di ñi nga xam ne yàlla may na leen xam-xam ju mën a wax
li ci res moy nga metti lu ko ci sa xol mais nan da koy metti lo ci sa xol metti ci xol moy lan yeenent ba ngay jangal neena bu fekke ni bëgg ko ko soppi ko ci mbonté ko bu mu nek dagal sa digënté ak mom bu le amati ben la xol mu ngi ci kër gi sa doom bu ko téré kër gi waye bu doxat mom yalla bu taw ak mom yalla bu jëflante ak mom yalla bu ñam ni tañé sax mu sukk ci di lek ge sukk di lek jogal bay ko nak bu ko dimbalé bu ko fajal soxla dégg nga da ngay do am ak mom ben relation ca doon di nek ci bir kër gi ca dëgg du mu baax bu am ak mom ben relation bu ko téré kër bu ko téré lay bu ko téré naan waye bu ciow ak mom bu jëflante ak mom bu toge di lek ge tek nga dem ge di ben nga dem ko dugal solo muy taxi jogol bay bok nak bu ko dimbal bu ko soxajal soxna neena bu baba dara ne bu yit ni wel bu amé jom mu delu ci wa salatati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhanu an la marja' min allah illa ilayhi yaron nabi sallallahu alayhi wasallam ñet ñoo xamni dañ leena gaday sahaba yi ñepp gaday ba ci seen sahaba yi sa dañ leena gaday do te tere wu def seen bop duñ wax ak ñoo ñu dem ba ak na xat ci ñoom ci daw jëru ci tu waye fay ko xare la xam nga dara ma gën tu kala mo tax mo wante gi ci ciol pantou tak deul lu nek ñu naan moy xay fa avancer ko xey di ko kakañ yalla mu gis day sa door bi ci a xaja ko seen baaw ga dañu ton tek saw xalé yi kenn ñew ci dafa fasti ñu tok di waxtan ci ak ñu ngi naan ko di gis mu ñu waaw seen fasti fasti def ci ci ñu ñu ko sa ben dañ ko gis ko le man di fasti def ci ñu ba ko sa wa ak amul mu do te bobu dem na bañ nan door fi sotu gis waye diko yalla denk mu koy xox motax dem ba defal ni yalla dina dafa yam rek ci ñu fexé ni ci di julli fexé ni ci di jang alcorane dede yalla dina passé na lool bepp activité bepp action bu nit di def muy dal muy ci xalaatam muy ci yéneem muy ci waxam muy ci jëfëm muy ci lu muy nepp diko yatt diko yallu wala lu muy biral muy ci taxawam muy ci togam muy ci nelawam muy ci yewam muy ci lekkam muy ci nanam muy ci yépp li sa na ko yall fa la yaqul alif ya rab samillah wa kul mimma yadik taaj na ni ñam bi togi pare na ëll nañ ko nga tek yaronte bi neena sallallahu alayhi wasallam abdullah bin baykat ngeen jeex rek nga bëgg day faara toggal ko ceeb bu baax baax ñu andi nag day faara jaawale karam yi tegal tegal ko daal boor ngeen jeex laa ci karam daal boor dégg abdullah bin baykat taxam ñu toog ngeen jeex bi day faara ko bëgg ci yaronte ngeen jeex bi ci karam daal boor nana lay faara di def boor bi ana wol ko sele ko ci bokk moy problème bi islam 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 dafa ni la ko bayyi fo tay ñaan dal do may ma ci gëj dal ko tag jox ko way lu yootu mo tax gën ci sallallahu alayhi wasallam di yaqu lam samillah wa kul min ma yadi neer bismillah ta lek ci ligati bul wax bi bul yootu nga xamni kon mu ngi lek dana lay ko sour te ñam bi kenn du ko ciabax kenn du ko tass xam nga lay ko bo ko ci jeen l'islam ko fay jeen borom jabar du lay ko bo ci jeen borom lek na lek ci kaw gi rek bayina ci resu gi rek jabar gi lek ko way lek bo ko ci jeen ñu ko jeen ko yel bal xalé
jangal ko ni ko yaa na lay ci karamam dara lay ci suur ci waxin me julit du suur julit du suur julit tawal julit du lay ko suur lek ba pare jog ca dara do ñam bi dara ci ko boko day jox kaas defal ndox ci kaas bi bu mu fess boko joxe kaas bi bu fessé da koy day deutam da bokku ci risasi baye ni kaas bi tuti mu yex ci jamu yalla ni ko tek ni tuti ci man nga nan dama waré do nan pet yo jalalalalal mu jé da ngay nan noy nan noy nan noy yarité kon l'islam yar na la ci lek yar na lay ci noy nan l'islam yar sa khalas na rafet da khalat bo ko tagate ba mu rafet in fop yene rafet bu yene rafet la in fop wax rafet bu wax rafet in fop jeuf rafet mais yene bu rafet khalat rafet du dara ba l'islam yar na la ba ci noy nelaw yow julit l'islam yar na la ba ci noy nelaw xam nga julit amul droit nelaw ta jappu bepp julit buy teubé buy teubé ñakkal la lu la ci ko digal yow julit da fay japp bo jappé ba paré teut yaani teunde sa ndey jor bo mo la japp timal nga la lo sa ndey jor bi bismika allahumma wa la'tu jambi wa bika arfa'u allahumma in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahmalha fa tafu ba ñaan ka jeex nga teud na mi lu ma 2 minutes 3 nga wal ba ci ndax xol dafa 10 nelaw yu ko bëgge mu neex ngay tuddé sa côté jamm waye l'islam néna la te ben sa nday jor lu tollo 2 minutes 3 do ñaané ba paré wëñ ba ci ko tuddé sa jamm ci biir lool bo tuddé ak la ma nga ci jangé le tim sif yow mi bok ci xéx sayyidina muhammad nan sallahu marham ma'taka hada fa innahu ba'd ta'ira yow yalla yéré ma sa jamm ci ciet la fana ba bërsel mo noyé ni bindu motax ñu na am muy kulluhu khayr yuri leppam yu la delo yu la yewam yu la motax bo tej teud da ngay japp même bo takke sobe ndagam ndox bu mine dafa tej sa amulo do san bo timal moy japp mi nga xam ci julli wul waye da len toj bo yewo xam nga ba ngay teud da nga nit explique ba ko nga yewo sepp sa tak alhamdullilah alladhi radda alayya ruhi ka tap ko mu jeex sant yalla ci lolu mu am ba tax na kon dañu bëgg nit ki mag ci li jund ko jund ci dem ci ba xéram mat mu baña am benn xol bu bon lu mo tax nit l'islam du ko top ca ba dara nekk lu jitu muy nekk lumb ci biiru nday ci pere yépp na wa tax yalla di wax na sayyidina muhammad wa qur'ana farratnahu ala an-nas litaqra'ahu ala an-nas ala mukhfin yalla neena alquran dañ ko wone jang fuñ tol jang bi moy jëfé kon nit ki dafa wara téggu ci yoon noy tuddé bo démé ci alquran di ko xam noy nekk ak loolu bi bo démé ci alquran di ko xam bo nekk kilifa noy jité nit ñi bo démé ci alquran di ko xam yoy yépp nak dañ ko sori dé alquran bo nekk ci yoon mu wan la bo nekk ci ñoom té mu wan la bo nekk ci ngeerum té mu wan la bo nekk ci ngeerum té mu wan l'islam ni kon nan lañu def ko ñepp mucc ba ñepp mucc am la nañu def ba ñepp mucc ñepp mën nañu mucc ci bu ñu téggo ci alcorane après nan lañu ñepp di mucc moy labat labat bu aw yoon tak sox nit ki jidd ci yoon fa kenn du ko xañ ben haq fii nag léegi gis naa ñu fi adopté wu ay nit di leen jël di adopté ay di leen tolluloo wallahi ñu ngi koy doxal ñu ngi tolluloo ay xale yoo xam ne ñi war ñu doon te nit ñaa ngi leen adopté nit mu doon wala ko seq nga ak nit ki parce doom soppi ko ci nga ne sa doom la nangu ko donte sharia mayati nga ndaw si ginnaaw bi doom gi soppi juddu am na ñaari may ko am
may boo xam ne gii dara taxu ca mu aw yoon ak may boo xam ne gii dal la tegul ci lu dul yoon nga bañ dara di ne kon nañ ko may foofu bu ngeen àndaate rek sëñ bi day am bu ngeen àndaate rek sëñ bi day am mais mën nañ ne ko may nga bàyyi ba xale bi jud may soppi ànd ak moom donc yooyu boo ko doon boo ko nangoo ni sa doom lay du sa doom l'islam nangu ko ci teram jine ci diine la ñuy wax diine la ñuy wax waxuñu leen nit ñaan koy nag fi mu toll ni da ngay def ci miraas ñu bëgg la atte la loo xam ne atte bi yàlla jataay boobu bu ko fekkee sax yaa ngi toll yàlla dégg nga ma kon doom boo bëggee mu mucc da koy takk lu am benn jaxas tuuma lu ci am te danañ ko rek ku nekk ñëpp danañ ci fekk ndéy ngay def nangu ndew ñii ni maa ko jur te fekk amul ci yoon nit ñëpp di ko xool boobu loo ko bëgg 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 boo demee ba di ko teg ci yoon ñu di ko àtte sax nit ñi dinañ la ko xool buñ la ko waxee buñ la ko wax muy man muy kenn kon doom jooju dañu bëgg bu juddoo ci entourage bi mu judd peuple bi mu judd société bi mu judd mu bañ a am benn kat fexe leen mu judd ci yoon moo tax xale bi bu juddoo rek l'islam daf koy jox nitéem ci yoon jox ko ay xàqam jox ko ay wargaram moo tax dañuy wax ni xale buñ ko xasee ba ëmb ba ñu ñëpp ni ëmb bi am na kenn waratu ko rek xàqul xayaat la daal di am dafa war a dund comme ñëpp comme que yëg na ñi mu ci biir mbay kenn waratu ko yàq bu xale bi juddoo dañ ko war a teral teraal na ñoo xam ne ñi naw leen ñi ci koñ bi kenn ko ko reyee ëllëg bu xale bi juddoo am na xàq ci xalaat bu xale bi juddoo am na xàq ci tànn diineem bi bu xale bi juddoo am na xàq ci tànn pas-pasam am na xàq ci société famille bi bu ñu dee wax ñu bàyyi ko mu génne xalaatam am na xàq ci ñu jàngal ko am na xàq itam ci am lii la ba problème bi nekk xale dana jug rek daal di riche xale dana jug rek daal di riche ci saa bi daw xale dana jug rek riche ndey jaa ngi hôpital nañu ko seeti jël gana jox ko lu yëpp nday jox hôpital kon kale bu ko tax ma ku moom ku moom kale bu ndawtal yi ndawtal yi ku tax mu am moo tax moo jëpp nday jaa ngi doon kenn ndawtalu kenn seeti koon kenn defu dara kon xale bi juddu am na am na am na alal lii fi ñëw bàyyi bi moom li ko war mooy xam li ko war mooy laal li ko war mooy teral ndaw si ba mu tedd mais alal bi jóge ci bitti yëpp ñëw ñu di ko tuddee ndaw tal xal ni loo ko ko gis tam ne na dañ ko ko gàtte bu pare mu sa ko waaye dañuy fóot dañuy fóot boo leen laa jëm tey lan mooy fóot am na lañ ci wax loo xam ne sa doo xam ngay fanaane nag fóot ba ba set affaire bi weccente bi di am weccente bi weccente bi weccente bi xal bi jiddu rek ngeen jëli passé rek problème bi ordonnance taxaw fan la koy jëlee moo tax foofu ku la ne neex ngay rek ne ma amee na ma xàq rek su ma yëf nga lekk moo tax xàqu camal lu kii dañuy di seet bu bàyyi bu xale bi nekkul ci biir lu day bàyyi bi dee bu ñu seete la miraas mu koy def xale bi di jur xamal muy jur bu bàyyi bi dee di borom xalam di toll ci seete la miraas bi xale bi nekk ci biir day bi koy def man daal boo jigéen rek laa xool waaye man boo yëgoon bul ma tukku ci jigéen ñi ñoom daal lépp daal boo lekk laa jël ñu wax xale bi bàyyi bi dee te mu nekk ci biir lay juddoo mun juddoo miraas lan ban cër la ci xalaat yaa dafay toll dafay toll day am ñaari cër ñu gàtte ko bi bu juddoo ci jigéen ñi seen bi waa benn cër moo tax xamul am ni mi nar xaw xale bi am na ci droit mu am sécurité ci lépp lu mu ragal ñu di ko ko sànnal moo tax sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ni xale bu nekk am na yoo di teraan da
ndax bu magge nek membre ci bir société bi bo xamni bi bu mucc ay nañ ko tanal nay bu baax yitté wo ko bu baax ba ligi won te ñu nek ci bir lan la damay wax rek ci nit na dama joxe misal rek ci tabax man dama am terrain seet ko melni cheikh bom cheikh mo mëna do architecte ma ñëw ne ko cheikh man le terrain bi ma ko mom dama ko bëgg tabax te nangam la ci bëgg tabax mu ñu la fi placé wu noy def jay terrain bobu wuti wuti fu placé d'accord ngeen ci lool bu ne fi placé bu cheikh mom rek nañ ko dama bëgg tabax ci sun park bi ma ko mom terrain bi ma ko mom bëgg na ci tabax nangam ak nangam mu ne la fi placé wu pour lool architecte ba architecte moy lan ha wa pour ñi tabax rek mom mu ne la fi placé wu ngay kon wuti fenen am il faut ko jaay wuti fenen bu taxé wuti fenen ngeen olof ngeen ni amul mbëggeera bëgg wuy amul mbëggeera te suuf si am fu ci tàllal bi ñu du tàll nga dem ba yóbbu ko wal ko fi nga bëgg mu ne la ah béton bi nag day nekk basage donc ñu lay nekk nga def sa dee def say fondation def sa lépp tànn sa fer 10 wala fer 14 wala fer boo tànn mu tabaxal la ba mu àgg ba mu baax garantir na ni tabax bii fii ak 50 ans wala fii ak 100 ans du yàqu mais ka ngay def bu fekkee ni amul boobu garanti na la tabax ba di mel xam nga déggee li ma leen waxam dee garantir ni tabax bii bi nga laaj yi yëpp ba mu àgg ci ngir tabax ba def sa nu mu tuddati finition sa lépp ñuy topp si nga di ko kii topp si garantir naa ko fii ak 100 ans tabax bi du yàqu mais moom mii tab moom mi fi dugg si dar di dëkk kenn garantir wu ci moom dara na la tabax bi di yàqu segam tabax rek suuf rek la ñuy garantir nit ni fii ak tel ak bu yàqu mais ki ci war a dugg kon te fii la ak fële nan la ñu dara garanti ci moom léeg-léeg dégg nga li ma bëgg wax suufu àdduna kese la nit ki di tànn foo xam ne fii dafa baax la ñu koy def yëpp di nekk tànn bi doo ca def benn siis doo ca def béton bu xonk bi doo ca def béton bu weex bi béton bu baax bi nga ciy def def day yëpp lal ko tegal ko fondation boo xam ne mën naa jël ay kii bare sa nga teg ko ci moom mu garantir na la bee ci nangam yi ak du toj tabaxu àdduna rek la mais kii war a dëkk si ci tabax bi rek te war a yor àdduna ak àllaaxi nan ngay def lan nga koy defal ci moom pour daara du tabax boobu ñu ne kon nag fu mu nekk tabaxu jóoli-jóoli tabaxu jóoli-jóoli mooy tabaxu amul fondation bari na tabax boo xam ne bi nga lay toog si yàgg rek man mii di wax ak yéen tànn waaye boo xoolee seen différence bu diggante fer ak fer na mu toll daa xam ne kii tey ñu tabax léegi dañuy tabax sans niveau tasse sans filafro sans virimsu ñu yar rek seen bakkan la ñu kon toog naa ay at sëyu ba ku njëkk ñëw rek bismillah bu ñëwee yàlla ba mat sa baaxam ci xam wala Seydina Mohamed mooy wax sallallahu alayhi wa sallam kuy yéeme la man daal toog naa lu ma fukki at ak nii sëy moom ba ma amee jëkkër ba léegi amaatuma jëkkër kon ku ñëw rek baax nit ñi tëll rek nga ne ko waajaay moo ci duggee ba watuwul da nga waxoon waajaay yi nga wax ni du waaj moo tax l'islam di bañ noonu l'islam da bëgg ku toog ku dal ku teg ci yoon
motax yoy yeb seyna war leysan dafa am ben xalé bu xéxal bay bi xéx ba metti lool bay bi porté ko xalé seyna war day tawmal da di wolu xalé mu ndik bay bi waxa waxa wax ba geex seyna war ni ko dom tontul mu ne ko xalé xalé ko man so bay dama dal lu bu baax motax ma mel ni ma mel xaq bi so bay bi mo ko yare mo ko wara atel seyna war jog da di gatt bi bagasam bay ko bay def yoon motax dom dañ koy wutal nday ci baax dom dañ koy wutal bay bu baax ci walu ñaari côté yi li ma doon wax sànq yëpp maa ngi ci toog di toll te waxoon naa ko ci njàngal nga mooy jiw bi dafa war a sell suuf si ngay bàyyi dafa war a sell waxoon naa ko sànq waxoon naa leen ni toppantu man yëpp ci la nit di juddoo yàlla fekk ñu nekk ko ko mu laal ci biir laal ci bi si ndax alxuraan loolu la laaj dañuy wax ni boo dee boo dee tëdd ak sa soxna ñaan ñaan yi nga war a ñaan yëpp fekk lekk ka dagan boo bëggee jur wàll ñu ko fii ñu toll ni ku ci bëgg a jur wàll yu pire du ku ko ci ku bëgg a jur wàll yu jur dañ ñu bëgg a jur wàll yi dégg lu tax mu laal nee na nga lekk lu dagan da nga jàpp julli ñaari rakka ànd ak sa soxna yaay wax naa ay nga la panaa xam ne la ni azwajina wa dhurriyatina qurrata wa ja'alna lil muttaqina ñett yoon léeg-léeg nga takk jabar ñu ne la wacc ko ndax du am doom fekk na ci yow la du ci jabar bi wala ci ñeen ñaar yëpp li alquran andi na ko bu ko defee bu boobaa wala nori intahaba muqatiman fadal na ala ndax dina ngay jàng ñett yoon ànd ak moom julli sunu bàyyi bi sunu lépp di xaaj mahamadul mansour moom dafa di taamu na huwa allahu alxaaliqul baariqul musawwir ndax moo dëppoog ñaar nga cay dem ñu ne la kon préparé waajal jàng ñetti aaya yooyu benn bu nekk nga jàng ko ñetti yoon ci rakka bi boo sërmalee nag fekk li nga doon nekk neex il faut nga am doom yoo xam ne jullit lay doon wala dana bokk ci siddiqina wala bokk mu bokk ci awliya waaye bu fekkee ne nag dangay lekk lekk boo xam ne gi dana na waajaloo sa bopp jàppaloo kenn warta ànd ak sa soxna jàppaloo bokk yi kenn ànd warta ànd ak sa soxna te jàppaloo bu àndee moom ba pare te lekk pareguloo sax sa loxo bu boo lekkee demee njëg gi dafa saa pare te pareguloo dugalal ko ci ñoom mu ne la kon boo àndee sa soxna te pareguloo ba pare jógul jàppuwaat boo leen si kattan gi dafay lekk fa mu nekk waaye nga topp ci sukkur si doom yi bu yàggee day relâché wu day fay di tànn ba jara yooyu yëpp aaya alquran yaa ngi fi tur yàlla yaa ngi fi yoo xam ne dana may kattan góor waaye yooyu yëpp ñun defal nañ ni alquran andi ko demal ci merci bi mu jox la nga dem ci sunguf kat bi mu jox la nga naan ba say si di fàtt la neew moo tax sayidina mohammad sallallahu alayhi wa sallam wax ni ida ataakum man tardawna dinahu wala ida jaakum yépp dañ koy wax képp koo xam ne ki dikk na ci yéen di labas si seen doom te diineem rafet jikkoom rafet may leen ko ko bu ngeen ko deful dana nekk fitna ñu bari fitna ñi dañuy jàpp ni ñoom ñaar dañuy fo ëmb am déedéet alquran dafa la wax ni boo defaree sa doom ba mu baax la ca war yëpp nga def ko ci moom mu mel na mu war a mel mel ni ko diine laaj bu ko may koo xam ni ki yoonam faalewul sharia faalewul dara mu yàq ko ci saas loolu la alquran di def moo tax mu ne boo ko dikkee nag na ngeen ko maye bul loolu dafay dem ci koo xam ne ki yoonam lépp dagan na ci moom seenuwul ci moom mu nekk julit moom ku góor gi seenuwul ci soxna mu nekk julit seenuwul mu nekk leneen lu dul julit seenuwul ci moom nekk bu baax fiiru firéwu ko seetu ci der sàmm ci dara moom daal da lu ñëw rek dagan na ci moom pare nag nga dugal ko ci oto ñu wër a wër ba ngoon nga dem nag yóbbu ko foofu ñuy wax soire ah ngeen nekk ci boo demee ba sa sa xarit jëm di la ma xool ndaw si ndax mën naa fecceeg moom nga dem ba ci ara ko ko mu taxaw fecceeg moom di ko laaj ndax sa waañ tànk bi di su ba mën naa xam naa di ngeen ni du xam ngeen ñu mën a waaye l'islam lay jàngale bu ko defee nag ngeen fecc bañ bëgg a dee nag dem ci kër ga léeg-léeg nga toog doo ko gis fekk na na ngeen daan dajeel kamu ca mun ca feccat moo koy faral di yóbbu di ànd ak moom fii laa ngi am nag yow nga fa dem jox sa bopp keneen kenn ku nekk demal keneen loolu la l'islam di
bañ motax mu ne bu joge ila baytin ibahi aw zawjin mutahayyin ahad min fajir intaqalat ila imra'atin mutahaddikatin mustasira dok yi doona do nek ci solo do nek ci lu baax lu ko nak lay nek dotul fegu waaw da fay dem ba bayyi deunam ak fecc ak solo ser ak guddal kawar ak guddal koket ak gud bagage yo xamne yi bagage ne ko yu ser na lay fane day moy aduna ko wax ko lol do aduna yeen ci sallallahu alaihi wasallam da di sum nak bu bu kess ñet kess ci kanam ñep est ce lol tolu wuñ ci agore motax tabarakallah yeen ci wax ni nena borom keur doyen jabal bi professeur do ñu ñoy étudiant nena bu fekke ni doyen baax ni am na ci koy rafet professeur ci bopam am ci koy rafet seen doom da fay juddu am ci koy rafet bu lu lool dara ba bokk yi kan moy ci bip ha fa jigen ci kan moy ci bip ha amul bay bi kirim ko amul bay bi kirim ko amul bay bi kirim laysal yatim man intaha abwaabu min hammil hayati wa hadafahu dalila neena di kirim du ki nga xamni moy ki bayam de ak ndayam baye ko fi dede kirim deug deug moy ki nga xamni yaayam amul jottam bayam amul jottam bokoy kirim dëgg na amul kenn ku ko gëbé ci kër ki lo def bi na ko fi bokul jëgé ci Allah ba ci dox ak ci sëgë nga jël ko dëgg ko xala bi dem doxi bay doxi ban ci ko lay jël fofu mo la sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam gis ngeen ni ko defoon ñu nampalé di ko ci Allah yar ko bu nek goor delusi ba tabarakallah bu nek rek professeur yar bo xamni bi yaram ben rek bi yaram moy contane do yalla yaram moy contane do ñep fa tabarakallah yalla ñu yalla ko wale defal tawfiq xala yi nak aduna ubbe ko nak ñom legi lepp ngi wacc wad ba dusi ni ñuy joge ci gëdd di dik nonu la dessé yi di joge borom di dik par motax lepp lu ñaaw joge na tay borom mewti bayyi fi dëkk andi yalla jeneen tek ci sabet jeul yalla sanni fele cinema yaangi fi xale yi yaratu yaru diine seen gëm yalla woru fegotu ñu do gis mukk ben xale wo xamni bi fi na ci bopam sam bopam na mu waré muy ko goor ci muy jigen ci ni cey mucci lu leewu la ci xale bi koy def do gis ben xarel bo xamne bi day dana taw place touma ko gis legi mu ngi taxaw ci place touma te boko touma la rek musi ba da yeen ci neena tagal mu ci julit xamama ko dara mari ko touma waye boko fekke rek ci banat bo xamne bu ko taxaw ci touma la nga wax ci mom lu la nek do ñu jëw ba yi fi retu na yi fi retu ndax jur sa doom ëmb ak bosim ëmb dafa metti waaye cëy tàmm góor ñi ëmb dafa diis waaye cëy tàmm ci ah metti waaye ñoom ñu koy dal wax bu jigéen da koy wax metti wul de ah tàmm di metteetul ndax léegi césar yéen mu am moo tax doomu césarien ak doom di jëdd ci normal du benn am na buñ ci gën a bëgg
donc ñi jull ci césar ci opération ak donc ñi jull une voie normale ñu ndaj ci ñene ndaj ci bëgg ben kon nay war nañ ko téral baax ci alal yu bare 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 waye momit war na gëm ko lu ba teye doom jojju bañ ko sann mu nekk doom metti motax xalé yi li nga xamé ni baag bi digg na dessé di wacc na ñu jël na doxine bi marima ta di jall tan marima xewina kara xew lay ba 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 ay soxna yi ba lu xew ba fi ma xew lay ba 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 amna ñu ci won yo yëp jaar na bu ko defé ciot gi baaxatu li ma doon wax sant équilibre amatu rañeet ñu digënté dëgg ak lu dul dëgg rañeet ñu lu rafet ak lu ñaaw légui ku jogé top lo té yalla ci néna sayyidina muhammad la takunu imma bu len di top lo yalla ci daf ko téré té légui xalé yi kenn xamatul seen identité kenn mënu leen identifier kenn xamatul suñu bokk xamoo ndax julit lañu xamoo ndax lene lañu xamoo ndax lene lañu xamoo loolu da nga gis nit ki rek ba pare mënoo ko jox benn adresse mu ngi dëpp ci taabal yoo xam ne dëpp taabal yi yëfër wal nga diineem ginnaaw xamatul luy diineem liggéeyatul mënul def sacrifice kon mbokk yi ni xew ba xew te du xew bi mukk mooy nañ dem ci alquran yàlla ngi ñuy wax ni benn aaya la bu dem ci suratul maida di ko fa fekk ku bëgg gëstu yi pour dégg xam li ngay wax demal ci tafsiru quran yépp nag bul bàyyi benn yi tafsir pour histoire wala yi tafsir pour xam-xam wala yi tafsir pour logique wala yi tafsir tafsir yëpp ngay dem nga gëstu aaya bi yaa ngi xam ne gën a amal la tattakhidu bitanatan min dunikum la yalunakum khabala waddu ma anitum qad balat al baghda min afwahihim wa ma tukhfi sudur akbar yalla ne ma ci bir mu ne qad bayyana leral na legi ayat bi ni wal mon am na ñu fi ñew ni mu ñu fexé mag gi ñu fi fekk ba soppi sen pass pass mag gi fi fekk ci jom bi fi ñewé fekk leen ci at ci rew dañu wax ni mag ñi ñu fekk ci bir rew bi mënu ñoo soppi seeni pas pas waaye nañ waajal nan la ñuy waajal xale yi soppi juddu góor ak jigéen ñoo xam ne dañu xam lan mooy l'islam duñu am pas pasu l'islam it nañ leen fexe ñetteelu point bi mooy nañu fexe ba lëndëmal lépp ba noppi bi xamee lu dagan ak lu dagan ba jullit yi bàyyi seen diine waaye moyen ya ñuy jaar nag fu def ko du doole fexe lay doon ba ca jëppe mooy nañ fexe ba jullit yi bàyyi jaar xulaat duñ kaa tegg nañ fexe ba jullit bi dootul attewo alquran dootul jikkowo alquran dootul xalaat alquran lan lay xalaati alquran bi léegi dafay sàcc ñu jàngal ko alquran pour mu mucc te lu alquran wax ci bu sàcc ah dañu waxee nga sàcc nag jëli borom alquran mu jàngal la alquran nga jox ko ca la nga sàcc wéxal déggul leen ma leen nga sàcc alquran ne ko sàcc na nga waaye léegi ñu ne pax si lu raxas leen ki la koy jàng ki la koy raxasal mooy ki jàng alquran nga andi ko si sa kër mu tàn na ñu ko neex ñu toog jàngal la alquran ba pare nga jël ca la nga sàcc jox ko neexale ko fopp def na lu lekk na lu nañ fexe itam yàlla ci doxal ak sallallahu alayhi wa sallam newal na li ñuy njëkk a bàyyi mooy atteewu alquran li ñuy mujj a bàyyi mooy julli ñu ne kon nañ fexe itam ba lu bon tas ba ñëpp di ci jot bu mu benn kër umbu lekk lu bon na dana bon dugg fépp est ce que loolu am kon ñu ñet ñaareelu point baa ngoo bi ci des moo nañ fexe ba kenn dootul jàngale alquran buñ ko boolee ci programme école yi te daara yi la ngeen yàq moo tax alquran
a souhaité qu'elle nous la bête. Alcoran, vous savez, vous savez. Hein? Alcoran, vous savez, vous savez. Alcoran, vous savez, vous savez. Yalla savez. Te ñun namu ne ñu adresser ñu alcorane dafa santé ba kenn na ko tu yu sa doom daal alcorane waxe lan kan bu santé du santé am ben julli tay bu nango yu sa doom daal ñu yar ko tay kay la nga yobbu jardin wala gardre wala am na yeneen ki ci waxe rek ci bari ñu nekk bari jardin wala dalu wala wala dess nga wax len carte du petit delphine ma carton yeen ñepp di ko jangal xale ñun ñu bayyi fi alcorane ba bari bëgg suñu doom nek ay julit ay mustahil dañuy faré ay mustahil ñu nek ay julit wala suñu doom nek ay julit ni xale yi dañ yëpp ñu ta dara waral ko ko aduna ñu leen kon buñ ko jàngale ci école bu mu mënti doon niveau bu mu mënti doon buñ ci jàngale ci alcorane kay ñëw nag daan a ba mag mu toll sa sikkib ñëw ci xale a ba jàng a xarama nangam nangam te bëpp ba nga jël dem see looy jàngale sa sa niveau sax day wàcc yow bi am niveau bu mën a jàngale dem fekk xale yu tuuti yu demul dara nga ne leen jàng ab kenn sa niveau di yéeg ku la ci posé question bu la tax di gës te doo ko jóg mu bi ci def mooy nañ fexe ba bu jigéen bi génn mooy yéegi bu an taxrujal maratu min xëtriha na génn biir kër gi bu ant taara bu mu génn mukk ak col bu jot na génn ak lu mànk ni ko tubaab bi di diggee fii na jaxasoo ak góor ñi ba benn jullit dootul set xoole nag ba benn jullit dootul set ba benn jullit dootul set dañu fexe ba benn jullit dootul set fa lañ ñëpp xam muslimun waaxidun nadifan wa taahiran naqiyan aw aafifan jullit du dootul set dootul sell dootul nekk ku fenn te nee na dana dem ba jullit yi soppi seen kër yi genn wàll gi di ko luyee ci néegu def ko néegu fo ñu di ci dund am na ñu tabax seen i kër loolu rek lañ ko tabax di ko luyee ay nit ñu di fa indi ay nit di jafe ak ñoom ñu di ci jële dépense di ko dunde mu ngi feneen dama ko wax ci benn place gis benn waay bu quartier bi ñëpp mooy fële ca mbuur jullit yëpp seen kër yi ubbi nañ ko joxe leen ko pour nit ñi di ci fo pour rien ñu am léegi-léegi gis koo xam ne ki sa lay jox bitigam ñu di ko di ci jaay sangara mu defare mucc na ci nekkul sangara naan mu sangara fekk mu koy nekk sangara mu lay naan sangara sangara da koy yelam di ko yóbbu sax transfert bi ñu koy def rek jaa ngi foofu di lay naan sangara te xam ngeen ni est ce que sangara aram la ah sangara aram la aram sangara aram la dégg nga ko moo aram sangara sangara passé le sip sangara nee nañ ko sip haram sangara passé le sip passé le haram xam nga Serigne Mbaye si Abdou Deye mu ngi ca fii mooy fan mooy mooy maison de parti Serigne Mbaye si nga ca maison de parti boo demee moytul ma ko kon mën naa ñëw maison de parti sama àll ci Serigne Mbaye waaye fii Serigne Mbaye nga maison de parti bu ko tar bu ci gën a garaaw ah bi mu ci moo gën a garaaw kon bu njëkk bi mooy lu xaraam bii dafa passé xaraam jullit war te gis sangara koy naan alam na xaraam war te tegg bët ci sangara lu xaraam mooy Serigne Mbaye nga ca maison de parti boo demee mooy tul ma ko mën nga dugg ci saa bi doo jaxasoo Serigne Mbaye mais fii ak Serigne Mbaye nga maison de parti bu ko dugg loolu mooy sangara sangara bu mu nekk jullit war ko dugg seet benn léegi bu njëkk bi
sunu doom yi ñu dem di jàngi visa yombu lool passeport yombu lool xale yi ñu dem ba ñu def li ñoom ci ñoom li ñu bëgg léegi nag tayal nañ bi ñu nee ba xale yi ñu defal ñu laale seen cher yi def ci leneen lu dul diine ba ñoom bu ñu ndikkee fii duñu waxal diine duñu faale diine loolu fee moom léegi nag xale yi mu yir wuti te soxla fi ñu ndax ñu bëggoon am nañ ko moo tax affaire jafe mais bi ñu leen soxlaa yàq yàq nañ gis nañu yàq na ba pare amatu ñu soxla ci ñun moo tax xale yi tukki léegi ñu wuti njëriñ mu jafe mais ñi ñu bëggoon a yàq yàq nañ ñu ba pare ba tax na Abdou Aliss ma bàyyi leen ngeen woy tuuti bu ma àggalee li bàyyi leen ngeen woy ndax sëñ Babacar man defaral yàqe yeeg yëpp tabaarakallah léegi ñëpp gëmm ñëpp gëmm kenn waxal ñëpp gëmm ñëpp gumba léegi ñoom ñëpp gis nañu lu bon li fi nekk ñëpp gumba ñëpp lu ñëpp def kenn bottu la wax te gis nañu lu bon dégg nañu lu bon wax nañu lu bon te kenn bottu la wax ñëpp a nopp boo jógee rek ñu ne la faral tay julli mooy jàpp mooy sëgg sëgg nangam nangam or que loolu julli faral tay julli taxul ñuy wax julli sëgg taxuloon ñuy wax julli sëgg taxuloon ñuy wax julli toogkaaye taxuloon ñuy wax julli jàng fàttaxa taxuloon ñuy wax julli am na lu tax ñuy wax julli la tax ñuy wax julli nag bu génnul ci julli julli wuloo doon demee sa sa fekk bi moo la naan demal jàpp ginnaaw boo jógee ci wolam bi jàppal womul lu jàpp tiima taxawal nga jàng fàttaxa jàng saa rukkool waxal subhan nga sikki ba julli ñu jàkk rek asalaamaaleykum nga defe ni julli nga or ba julleegu loon léeg-léeg dama koy wax gaañ dañu toll ci jamono fi mu toll nii xam nga sax kunu kunu léegi sax jamonoy nawet ba ci bari yoo jamono noor na yëpp ngi am mais est ce que jamono noor yooyu yoo tax suy rey la jën léegi mooy tuñ ci dara mais ci lan la ci liquide bi la wala ci lan la ci lan la ci liquide bi la wala ci yooyu la ak yan pom pom mu xam daal ñu demal yoon ah yooyu la kay bi moo baax julli lu ko taxoon a jóg ah julli lu ko tax a jóg julli jàmm yàlla tax ko jóg julli jikko julli jikko bu bon moo ko tax a jóg ci yow kon julli yoo tax si la ci kaw ci jikko bu bon bu nga bàyyi ko waaye ngay julli di gën di bon ngay julli di gën di bon di julli di fen di julli di sàcc di julli di wax sa yoon nekk di julli di déglu jëw di julli di jëw mais kon dana julli kon li ngeen wax ci liggéey bi kon xanaa dafa dellu ci ci ki pratique yi pratique yi la dem wala si julli gi lay dem ci pratique man li nga lay dégg moom inna salaatu tel nga yoon tax suñu nga pomp pomp mu xam jóg julli gi yaa ngi ci suba gisnaa tàpp sant bi kee di gën di yées di gën di kon moo tax ñëpp gëmmalee kenn amatul loo wax lépp soppiku nag wëlbati nañu lépp ci kooku ñaaw mooy bi rafet bu rafet bi mooy bi ñaaw da ngay dem ci kër fekk fa soxla yoonam ci jëkkër yoonam ci ndeyam yoonam ci jigéenam yoonam ci doomam nga fekk jëkkër ci biir kër yoonam ci jabaram yoonam ci fréeram yoonam ci doomam lii lañ waxe fi jëkkër gi occupétul jabar occupétul doom occupétul séeram jabar gi occupétul gorom occupétul ndey daara kenn bu nekk bu ko defee nag ngeen baal ñu xaq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh Abdou Aliss أَوَلَا يَرَوْنَ بَعْدَ اللَّهِ مَنَامًا أَوَلَا يُمَيِّزُ أَوْ
Thank you.